damay boole ñeenti waxtaan jigéen buy tooy te góor nekkut ci boram muy benn jigéen joo xam ne góor amul sago ci moom muy ñaar ak ban façon ngi mballu la jigéen war a mballu te du ko lor muy ñett ñeenteel ba bu sa coppareet tasee lan mooy solution bi parce que am na coppareet du tas am na coppareet yoo xam ne ci digg bi la xar bi dem gauche bi dem droite tey waxtaan bi lii lay doon ci benn une heure de temps léegi nag tapotage bi dafay ànd ak dégloo fi mu nekk ni munuma di wax tey jàkkaarloog 20 000 tapotage munul nekk loolu moom du fi am partage yi dafa war di gaaw ci statut yi ci seen xarit yi yooyu dafa war di gaaw looloo yokk waxtaan bi sinon am naa xeeti reewaange boo xam ne mën naa xëy rek fay live bi duma leen tàggu duma leen ko yëgal Minasu maa ngi leen nuyu borom Thiès yow Mado kii def ex ni mitel ma ko bu ko bloqué mite ko dafay wàccee live fi xale yi mite ko modératrice yi mite leen ko man Eva sax dama ko war a def modératrice fan yi dama bëgg indi jikko damay changer ay modératrice indi modératrice yu bees mu nekk man xàmmee naa ñan laa war a def modératrice yàgg neen fi ñu ngi nii xàmmee naa leen bu baax maa ngi woon démb affaire la woon affaire la son bi ñëwut bàyyi leen maag son bi ñëwut maa ko tey affaire la bu leen may topp ba ma sës yi day tax ma nettali leen lan laa doon def te waruma koo nettali góor dafa war a am sutura bàyyi leen noonu son bi maa ko wàññi woon affaire la su ngeen ma poussé au bout dama koy nettali te loolu baaxut góor dafa war a am sutura waaw bu mu wax gis nga jigéen ñoom ñoo daxa mballu góor ñi mais jigéen pour mu mballu te du ko lor du ko gaañ am na façon mballu bu mu war a mballu boo xam ne amul benn conséquence amul benn effet secondaire ci moom gis nga bu fekkoon ne da ngeen am xam-xam bi ma yàlla may ci mbir yi da ngeen di xam ne entre góor ñi ak jigéen ñi ñoo dàq mballu góor ñi li jigéen ñi di mballu góor ñi duñ ko mballu mais mballu ni muy loree góor ndeysaan du ko loree jigéen mballu nag ñaari effet lay am ci jigéen te effet yi benn baaxu ci benn effet bi njëkk ci mballu ci jigéen mooy jigéen bu miinee mballu mënuloo fexe ba koy daanelaat la ci àddina mënoo ko koy dina la neex nag surtout boo nobee boroom koy bi wala mu baax wala mu lay toppatoo dina neex moom dina neex mais du la daane xam nga lan moo lay daane boroom koy bi di la fowe te góor ñi miinatuñ fo duñ yàgg ci fo ñoom dafa mel ni bëree dóor fo bi pour ut buntu la booy tooy ñu katt la
te yàggatuñ te li gën a métti mooy miin mballu dajee góor gu mënta fo sa àdduna day yàqu parce que bu maccee sa ween nga commencé tàng mu fooyee sa bajo bi tuuti romb na la jambu la koy bi rëgli rilli muy métti sa taati naan fat te dara doo ci daanu loolu dafa métti day waral sax nag yow jigéen bi nga dem ba un moment donné dootoo bëgg katante lu leer laa leen di wax dafa dem ba benn moment yow katante dootu la neex te fekk bañoo ko waaye da ngeen manqué communication ci yow ak ki nga nekkal manqué communication boobu moo tax xamul ne yow dugal génne daf lay gaañ dafay tàngal sa taati da koy dagg-dagg yu sew te xam nga lan moo gën a métti mooy nga war a laalante kontaanoo daanoo sa taati daggaale ca lii nag kenn bugg ko kenn buggut ko ba pare dafa am ñoo xam ne gis nga buñ la ne bërxa ñett du koy bugg dëgg rëy de mais bu dóor yi gaawee rek sa taati ñooy dagg yu sew dafa am taat dafa am nu muy daggee dagg-daggi taat dagg yu sew lay doon bala nga koo xam nga saw day tàng wala nga laal ci ndox sa taati danaan fat dagg-dagg yooyu nag bu la laalee daggaat la rek mën na indi perte blanche loolu baaxul lii may wax ni jigéen ñi xam neen li may wax yéen góor ñi dama bëgg ngeen ubbi seen nopp bàyyi leen di dagg taat yi koy day dagg taat mu ngi mel ni bajo bi tàngagul ci biir tooyagul nga ñëw rek ne bëxëñet dagg nga ko parce que biir bajo bi dafa mel ni sa làmmiñ bi sa gémmiñ gi quoi noonu la bajo mel exemple laa leen di jox yéen ñi nga xam ne amu leen bajo xamu leen yéen góor ñi may leen ma nii ma wax leen gis nga sa gémmiñ gi soo gisee du xar tëflit moo tax mais sa gémmiñ fu mu woowee soo yuuxoo rek mu xar mooy waral sa tuñ yi bu woowee boo reyee rek mu xar booy reyee muy xar mës nga imaginer na reetaan dina xar tuñ rek tuñ bi xar bajo noonu la mel mais jamono mbooyo nii weex ni da ngay ñëw rek ñu laay rek tuñ bi dina teppet xar yenn saa mu génnee tuuti deret ngeen ñàkk jom xoolal ni ngeen capté ko foog ne dina tane du tane waa léegi déglu leen xam-xam fu reetaan mën a xareetuñ kon kay koy mën na fa xaree bajo te su boobaa jarut sa koy bi rëy na gudd na da nga fekk bajo bi rek lay yem palaasam yow nga ñëw na ko ca bëxër ñett te xaaruloo bajo bi tooy danga koy xar mais dinaa leen wax lu leer bu yóbboo sa koy bi em ni kër ma jëbel wala faas caaxo wala ndungu kebe wala birikaama baa wala talinding wala sa koy bi em ni kóolooli it doo seen maara bu lëf li tooyee dëgg-dëgg boo ko ci dóoree dina métti nag ngir su koy yemee ci lëf ba mel ni lu ñuy yett dugal ko ci boo dóoree day métti waaye dina mën a dugg parce que koy day dem bajo day jëli bajo récepteur la day recevoir nga boo defee ndànk-ndànk di bàyyi day dem te xanaa xamuleen koy ak bajo amuñ problème ñoom ñaar fuñ mën a fekk ci àddina dañuy ànd ci jàmm koy ak bajo no man musuma gis ànd bu sincère nii gis nga koy boo ko jegelee bajo day tëb da ngay dégg muy jubile koy itam day mel ni luy tëb ñoom ñaar kenn ku ci nekk day sawar a gis boromam yow tegal ci bunt bi rek bàyyi laal dëgg-dëgg jarut di bës déedéet nga boo tegee ci bunt bi bàyyi da ngay toog rek gis mu naan caraax bajo di wax ak koy di wax ak bajo moo tax boo dugalee bees nii rek yow nekkal di fóonanteeg nangam du ngeen yëg lu mooy yegg na ba ca biir moo tax même dévier sa jigéen sa système la modérateur yi dag ku fi bind ay ex dafay daane suma life bloqué leen ko bu leen ko may suba sax bloqué leen ko ay rouge ak ay nangam bloqué directement bu ma seetaanati
ku fi dugal numéro bu dul li may jaay bloqué leen ko wax bii may wax sax day yàqal déglukat yi parce que am na ñu toog téye saabu ñii ngi nekk ak seen jabar bugguma dagg wax ci mais faaw ngeen def seen liggéey nag modérateur yi. léegi gis nga bu koy di dem bajo da koy jël ndànk-ndànk ndànk-ndànk la koy jël ndànk-ndànk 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 da ngay dem ba gis ne Mado soo vocale du ma ko mën a déglu machine bi moom laay laay fee yow bindal ma gis ko ni may waxee jàkkaaroo ne boo bindee noonu laay gisee téléphone bi mais soo vocale du ma ko mën a déglu ab sa neex lëf mi du ngeen ko muté wala ngeen bloqué ko xam ne ñëpp a neex lëf léegi li ma bëgg ngeen comprendre mooy su demee di dugal da ngay toog rek yëg ne koy yegg na fi mu war a yegg léegi nag bu koy demalee boppam ba yegg fa mu war a yegg yow borom ndiggali nag ci ngay joor a jëfandikoo koy bi maanaam laalante kenn warta sañ ñëw rek dugal déedéet tegal ci bunt bi rek bàyyi bajo ci boppam mooy ubbeekul boppam bajo mooy recevoiral boppam koy mooy yóbbu boppam ndànk-ndànk loolu bu la neexee def ci benn 5 minutes dafay dem ba yegg gis nga bu demee ba yegg nag fa ngay door a jugee nag concentré yow borom koy bi di dem ak a ñëw di dem ak a ñëw mais ñëw rek bés mu dugg bokkut ci laalante mooy waral gaañe beeg lëf lu dagg leeg muy métti bokkut ci gis nga boo ko defee nii fa laalante war a métti boo fa yeggee maa ngi leen di xamal ne dafay boole neex ak métti dafay neex di métti neex métti neex métti neex métti méttit boobu jigéen bu ne bëgg na ko jigéen bu ne yàkkamte na ko ku ne àttan na ko jigéen bu nekk àttan na méttit bi ak bii waaye commencement bi ni nga gaañ ko wuy yaay yaa ngi may gaañ def ma ndànk rek nga la ci mën yaa ngi koy gaañ mais bu fekkee ne nag da nga bàyyi koy ak bajo ñoom tranquillement ñu def seen liggéey ba yegg ngay dóor du la musa wax yaa ngi may gaañ wuy yaay dolli ma ngay dégg wuy yaay yokkal wuy sama ndey foo dencoon lii mais nag maa ngi leen di xamal ne ci biir noonu mu ngi méttiwaale mais méttit bu ànd ak bànneex ku ne sañ na ko muñ gisoo léeg-léeg nga sàqar mi yéey sa làmmiñ danga naan wuy sama ndey rek continuer yéey bi bokku ci mais sàqar mi bi war a jàll ak cafka gi moo la ci neex yooyu dafa am solo waaw Gambia nee nanu yow Nigeria nee nanu yow wala London nee nanu yow Merina nee nanu yow Ndakaaru nee nanu yow Ghana nee nanu yow waaw dang ci toog Cheikh Ahmed Cissé dang ci toog sëñ bi dang ci toog Senghari dang ci toog léegi bu leen fàtte ne yéen ñi toogoon li ma waroon a wax du lii suma exemple mooy neex te gudd rek léegi maa ngi leen doon wax di tontuwaale suma taalibe ba ne ban façon mballu la jigéen war a def te du ko lor ci loolu laa ne gis nga jigéen ñi bu ngeen demee bay mballu dimbale leen ma bu leen laal vibreur bu kenn mballoo vibreur na la ko góor defal jigéen bu écarté jàpp vibreur di ko teg sa copparet bi ba daanu man Cheikh Ahmed maa ngi lay xamal ne koy dootut mën ci yow lu bari lu dut nga gis boroom koy boo nopp mu amal la njëriñ bëgg ko mbëggeel gi nga ko bëgg yow mooy neex mais doonatut koy maanaam vibreur yi yéen ñi ko am man ma ne ngeen sànni ko loolu laa wax lu tax ma wax ngeen sànni ko mooy dafay dem ba góor dootut leen saf te mën na la pousser ci lesbienne ndax bànneexu kese la te soo ko miinee koy day métti te du neex bu koy méttee te dootul neex nag da lay yóbbu ci lesbienne
mais bu la yóbbuwut ci lesbienne day dem ba koy neexatu la te jigéen bu ko koy neexut ci àddina lan moo ko war a neex vibreur pour sa far la wala sa jëkkër mais du pour yow kenn may wax ak yéen lii ma leen di wax kaamil la ku ko ci dégluwut nag dem def lu la neex sa affaire la ndaxte machine bi nga teg ci copparet bi amul xol du sonn courant rek ngay changer doole bi mu àndal doomu aadama amul doole boobu dama leen di jox raison yu palpable yu ngeen mën a teg seen loxo doole bi machine bi am sa nit amut boobu ba pare fa muy concentré ci copparet kese pendant 5 minutes nga teg ko ci du dem nit mënut loolu kon bis ni ki tey yéen ñi nga xam ne man maay seen sëriñ di seen ambassade dajale leen vibreur yi ngeen mel ni ku dof-doflu jël ko ci mbalit ma sànni na ngeen fexe ba góor di leen vibrer te gis nga bu nga yéen ñi ñam vibreur laa wax de yéen ñi nga xam ne yéen a ñam vibreur bu ngeen ñamee vibrer seen bopp ak góor vibrer leen bi la góor di vibrer da ngay mel ni kuy dee da ngay mel ni ku wérul da ngay mel ni ku nar a dee kon bés ni ki tey ndigal jib na ci yéen jeeg jànq ji ngeen sànni seeni vibreur bu ko kenn defati sa bajo loolu ndigal la te dama bëgg ngeen am taalibe jëfee ko du ngeen ko rëccu léegi beneen bi mooy di mballu di dugal baaraam baaxul mais bonul mais soo fay dugal baaraam bul ko jambu cak bu gaaw déedéet boobu baaxul sooy dugal baaraam na nga dugal baaraam pour juste rek bajo bi yëg ne am na lu dugg dugal ko ci ndànk ba fa mën a yem nga kepp sa tànk yi di bàyyi sa tànk yi ngay kepp di bàyyi en tant que jeeg buy mballu léegi nag sa loxo bi ngay teg ci kaw coppare bi di ko neexalaale ndànk di kepp tànk yi di bàyyi yaa ngi entraîné waale bajo baa ngi nokki copparet baa ngi koy yëg yaa ngi fa dugal affaire mu ngi koy yëg nga jël sa xel mi nag def ko ci laalante di nga mën a daanu boobu baaxul mais tane na te boobu dalay entraîné waale ndax gis ngeen góor bu lay dóor boo dul fayu dafay gaaw a sonn dafay gaaw a daanu te doo neex gis nga rimbax fu ñu ko tëggee papax moo ci tegu yëkkati bu ne dafay am daaneel ma bëgg nag bu fekkee ne dañ leen di dóor ak position bu ngeen mën a nekk na ngeen fayu moo tax katt na ko foo ko dégg problème la waaye ñu ngi doon kattante du problème lan mooy kattante su la kattee katt ko mais am na ñoo xam ne nag da ngeen du dégg katt maanaam gis nga ni nit di déggee musique di dégg daali noonu la ñuy déggee katt am na ñoo xam ne da ngay jug ñu jug ngeen tesee déedéet nga bu góor gi génnee taxawal bul dem bu dóoree dóoral boobu moo gën a dàq am na ñoo xam ne da ngay génne ñu génne nga dóor ñu dóor da ngeen di tesee boobu day dajji yaram bu leen laalantee noonu bu góor génnee neel patt toog téye sa ndigg mu dóor la nga fayu xaaral ba mu dóor nga fayu bii moo dàq ci àddina waaye mu génnee nga génnee mu dóor nga dóor da ngeen di reyante loolu day yàq taat sax du noonu katt gi duy demee noonu ni muy demee mooy su génnee taxawal téyel sa ndigg mu dóor la nga fayu bàyyil ba mu dóor nga fayu nga xam ne buy génne walla yaa ngi mel ni ku ko doon dóor kooku dootu ko àttan ci àddina mais nag lii ma leen wax nii ne mooy katt nii yéen jigéen ñi dimbali leen ma ngeen seede ma mu ni raa yow boo reyee dama lay rus yow suma doom nga yow bul ko bante dama lay rus sinon rek damay bàyyi li may wax yow moom dama laa rus moo am jom mooy jaay bagaasu xale yi tey na ngeen ma xaar laay fu Munira incha allah
su dee Manchester moo gagné bu ñu gagné nag suma xol day naxari léegi jigéen ñi dama bëgg ngeen seede li may wax góor ñi ne yéen a ma ko yónni te dëgg la ne jafe na góor goo xam ne da ngeen di préliminaire normal muy dugal di timbax ngay rimbax normal mu jël fa temps téye même rythme bi ba nga daanu lii dafa jafe lu ci ëpp dañuy dem ba yëngal la ba sa yaram tàng ñu daanu jigéen ñi wax leen ma lii damay fen wala dëgg la xam nga man maay seen làmmiñ problème bii ngeen am maanaam préliminaire yi dina baax taay bi dina baax koddal bi baax na mais rythme laalante bi bu dóoree dóoraat ba nga xam ne seen yaram tàng na ñoom góor ñi fan lañ leen di sawee daanu lii jigéen ñëpp a koy jàmbat nag ñaxtu national la tey moom ñaxtu national laa indil jigéen ñi góor ñi nag ma bëgg ngeen am jom ba ut solution ci lii parce que li gën a métti mooy di laal jigéen ba mu excité ba xolam bi sedd fa mu war a neexee ngeen ba pare dafa am lu ngeen xamul ci jigéen jigéen day am moment boo xam ne moom day bëgg fóonante di ko def mais yaramam yëgagut ko xol bi moo ko bëgg mu ngi lay fóon di la raay mais dëgg excité gul lu leer laa leen wax ci jigéen léegi nag bu excité loolu daf ko yóbbu beneen level boobu nag jigéen ji di yegg fa lay yëgee boppam yëg sa bopp ak daanu du benn de yëg sa bopp mooy bu koy bi di dugg nga di ko yëg bu koy bi di génn nga di ko yëg buñ laalee sa ween nga yëg ko même ngelaw li sa bu la rombee da nga koy yëg moment bii jigéen da ciy toll wallaay ndeysaan même ngelaw li di romb nii da koy yëg nga topp ko rill mu dem ca kaw a kaw ba yéeg ba ca nit waaw Gambia nee nanu yow Nigeria nee nanu yow wala London nee nanu yow Medina nee nanu yow Ndakaaru nee nanu yow Ghana nee nanu yow waaw dang ci toog Cheikh Ahmed Cissé dang ci toog sëñ bi dang ci toog Senghari dang ci toog maanaam gis nga boo ko yégalee ba ca nix ma ya fa nga koy dóoree nag ba moom ci boppam muy daanu gis nga jigéen buñ yëkkati commencé ko ci fonante excité la tooyloo la tàngal sa yaram aj fa baar bi yokk niveau bi dóor la ba jigéen ji daanu jigéen nag buy daanu bul dóor jigéen buy daanu ñett rek laa la sant maccal benn ween bi téye benn bi bàyyi fa kooy bi ñuux ko nag ba mu sës nga bàyyi moom mooy yëngal ndiggam li di recevoir daanu bi ba daanu ba pare wala sa gémmiñ gi nga def ko ci loos bi mel ni ku koy ñeelamtan su daanoo ba pare bàyyi fa kooy bi ba tey kalee ko akolaat ko raay yaram bi moom buy daanu bu lijjanti sa bopp daanu de wala mu daanu ba pare nga continuer naan ko dama bëgg a daanu loolu neexut te ma wax leen dara man maa koy wax ci turu jigéen ñi gis nga boo ko bàyyee nii mu daanoo nii nga may ko mu relax tëdd ba noppaleku ba cusi delluwaat ni mu jaddara la noonu taxaw wàccaat ndànk lëf li xam nga lépp normal après 20 minutes ba moom mu sëgg say cus nàmp la ba war la tëddee fa ngay am meilleure version wu sa jigéen yow góor meilleure version du sonn dana tooy te dina la rey te su boobaa du la laal pour bëgg a daanu dalay laal pour nga daanu yow te jigéen ju bëgg a daane góor kenn mënu cee mucc alxuraan a ko wax di fu mu ko waxee dégloo mu ne inna kayda kunna yàlla mooy wax de ñu ne ko xam mu ne azimun interprété leen ko di leen digg alxuraan inna kayda kunna aziman yàlla moo ko wax ci alxuraan man xaw ma ci dara yàllaa xam jigéen rek wax ko man ci laa gën a gëm yàlla man xam ne kii rek mooy buuru nag lii ma leen wax ni su ngeen ko defee ci jigéen ñi wallaay meilleure version ngeen di am meilleure version ci sa jigéen doo ko
mais jéeg ji dimbale leen ma góor ñi xam ne li may wax dëgg la yenn saay nga dem ci góor di laalante sa jëkkër wala safar wala lu mën a doon mais au lieu que nga laalante da ngay énervé yow ci katt gi dina accéléré ba nga war a yëg sa bopp mu taxaw nekk fu baaxut di la gaañ mu nekk ci di kërëng-kërëng yi maanaam liñ leen di énervé moo ëpp liñ leen di excité ba di leen sawloo lii nag mënu leen koo wax parce que xam nga société bi bu ngeen génnee doo ñu naan jigéen ji cagaleen fii kenn du caga suñ demee ba ci foom taat pour mu neex a tax dafa war a neex léegi nag mënu leen a ñëw fii seen koddal yi ngeen di saw nit ñi te duñ tooy moo tax ma indil leen doy waar gis nga lii poudre la da ngay tibb kuddu gu ndaw sotti ci jus yëngal naan lii poudre bi gis nga boo yëngalee naan laajuma la dara naanal rek toog moom mooy lay yóbbu ci douche bi raxas sa biir bi ba pare gis nga bii mooy doy waar boo ko naanee nii man maay wax de depuis 2019 ba 2025 mu ngi waaj a jeex dama wax man Cheikh Ahmed ma ne boo ko naanee nga konte dugal benn génne dugal ñaar génne doo ko konte dugal rek ngay konte ba 1000 fois 1000 times ngay door a daanu bii te wax naa leen ne dugal génne 1000 fois 1000 moo bari waaye bariwut parce que 300 yu njëkk yi da ngay tàggu bajo bi mu yëg ne am na luy ñëw yeneen 300 yi mooy tàngal yarami bajo bi muy 600 yeneen 300 yi mooy indi daanu bi 900 coups yu baax kooko dóor mu daanu léegi 100 yi nag moom ngay mottalee daanu bi loolu 1000 coups pour premier round deuxième round bul ma ko compter loo am baax na deuxième round loo am baax na mais normalement yéen ñi xam laay wax de waxuma yéen ñi toog naan 1000 dafa bëri yéen waxuma leen waaye yéen nandite yi xam ngeen ne 1000 du dara 1000 mooy laalante 27 minutes wala 18 minutes dafa des ci gaawaay bi waa ji noonu na Café Touba ñeenti junne guux la am man xaw ma Café Touba waaye lii moom xam naa ko daw leen ngeen wuti bii mooy doy waar moom 15000 lay jar lii 15000 mu dimbale sa koddal nga mën a daanu ba pare naturel la lii ay kii la ay bitikola ay reenu xaal affaire bu neex la méttiwul 77 372 96 96 77 285 38 38 nga am ci mais yéen jigéen ñi le 10 décembre laay am garab goo xam ne daf lay tooyal ba nga mel ni kuy sawlal ak ku feebar ak garab goo xam ne dalay jox envie góor da ngay bëgg góor te góor bu la katte yi dalay bëgg le 10 décembre laay am garab goo xam ne lu mel ni xorom la rek danga koy def ci lekk koo bëggut a jubóol bul ko def ci lekk waaye su fekkee yaag sa jëkkër a dëkk nga di ko def man maa wax ma ne kenn dootu leen mën a tàqale ci àddina le 10 décembre la lépp di wàcc waajaale leen ko ñetti garab laay am ngeen dimbale ma ci tur yi maa ngi gis yéen a ngi may suggérer ay tur pour garab bu bees bi kontaan naa mais garabu jigéen ñi ñett la benn pour boole yow ki nga nekkal boobu nandite laa ko tuddee boobu moom am naa tur bi nandite ma mais ñaari garab bi mooy biy tooyal bajo ak bi lay jox envie laalante ba pare du envie rek de loolu lem la lem danga koy naan mu neex ba bëgg a dee mais gis nga dinañ la laal ñetti yoon te yow doo mën a daanu bu la doy den lay laal muy gën a neex di la laal muy gën a neex surtout nag yéen ñi xaraf yéen ñi nga xam ne amu leen envie góor indil naa leen ko le 10 lay ñëw le 10 décembre laa koy commencé jaay am ko Amérique am ko Gambie am ko Sénégal 10 décembre ñu waajal ko
le 10 décembre neen ko waajal léegi àndalaa buri bi tamit moo ëpp doole bii nag gis nga bii li mu baax àndalaa buri moo ko gën a baax àndalaa buri moom boo ko naanoon tey ñetti fan ñeenteeli fan ba koo téye mu bëgg a dee léegi kon jigéen buy mballu nii moo gën léegi nag mu am benn façon mballu boo xam ne képp ku koy def na nga xam ne yaa ngi mballu bi gën a wér te gën a baax mooy jigéen boo xam ne dangay laalanteeg sa jëkkër wala sa góor ba pare munoo daanu waaye daf lay téyel sa weeni nga képp say tànk concentré nga daanu jigéen boobu di mballoo noonu amul benn conséquence loolu dara nekku ci jigéen boobu mballu bi daf koy dimbale sax dootul mën a séq ak benn góor boo xam ne nobut la ndax léppam ci xel lay baasew jamboo sa taat yàqoo sa daggiti copparet wala sa copparet yow ci sa bopp nga nekk maanaam yow yaa indi daanu bi loolu jigéen bu ko mel yaay contrôler sa bopp mais mballu bu jafe la nag boo ko miinee ba di mballoo noonu amul benn conséquence léegi nag mballu bi bon ci jigéen mooy di jamb sa baaraam mballu bi bon ci jigéen mooy taf sa copparet bi ba xar ko mballu bi bon ci jigéen mooy vibreur ñett yi moom ku ko mën a bàyyi may wax ak yow ci suma biir xol na la bàyyi ko lum la lorul du la ko jëriñ yéen ñi ko miin nag ba nga xam ne da ngeen miin mballu miin ko ba wax ji may wax ni yéen xam ngeen ne baaxul waaye mënu leen ko bàyyi waa lan mooy solution ci loolu solution bi mooy danga koy wàññi bu fekkee avant ngay gis règle la sa envie di ñëw wala boo gisee règle ba pare dangay bàyyi ba nga sonn ba nga xam ne amatoo jàmm ba nga xam ne sonn na nga mballu te kaay leen ma wax leen dara ci mballu boo amee fayda contrôler ko rek mu régler ci naka boo daan jamb bul jamb jëlal sa loxo teg ci boor bi ne ci kaw nii rek di bës bëgg gi nga bëgg a daanoo mu bañ su boobaa da ngay gaaw a daanu bu ko may li mu bëgg mballu soo ko waree bàyyi processus la bu métti sax léegi au lieu que nga laal copparet bi dootoo ko laal ci kaw ngay laal rek teg sa loxo moom mooy indi boppam daanu su boobaa nag mballu baa ngi wàññeeku mais jur na beneen risque mooy fu la koy laalatee nga daanu dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo gaaw a daanu comme ku feebar mais gaaw a daanu jigéen yàlla daf cee def sutura boo gaawee daanu benn conséquence rek la am mooy bu ñu lay laal day mel ni daf la soof parce que daanu nga ba pare mais amul benn problème góor guy gaaw a daanu mooy musiba mais jigéen buy gaaw a daanu du problème ça va léegi nag mu am jigéen boo xam ne moom dafay tooy surtout bu amee envie góor nii dafay tooy ba silibam bu ko simmee nii moom ci boppam soo moytul mu séexloo boppam ngir taati tooy yenn saay mu tooy ba mel ni dafa am perte balance déedéet du perte balance yéen ñu mel noonu maa ngi leen di xamal bugguma mu jëm kaw ne yéen yéenay jigéen yi gën a neex yéen lañuy laal ba mel ni yéen a ngi saw yéen a raw femme fontaine yéen femme neex ngeen kon bu ko defee nga gis ku mel noonu du ñuy gaaw a bari nag ñoom ñu raar leen dañoo raar boo melee nii bul dem hôpital bul seeti gynéco bul ko jàmbat bul rus yow maanaam bu doon football la yow yaay but yow la ñëpp di wër may wax gis nga yéen ñi mel nii de leen naan soowum yaawur yi yogot
en anglais di ko booleeg ananas guddi di ko naan billahi wallahi tallahi da ngeen mel ni ku téye almet ci kaw essence. waaw Gambia nee nanu yow Nigeria nee nanu yow su ma leen ko waxee rek gëm leen da ngeen mel ni ku téye almet ci kaw essence. Merina nee nanu yow Ndakaaru nee nanu yow Gana nee nanu yow waaw dang ci toog Cheikh Ahmed Cissé dang ci toog sëñ bi dang ci toog Sengaari dang ci toog su ma leen ko waxee gëm leen ma am na ci yéen ñoo xam ne nag xoolal bu ngeen ko bëggee xam am na ci yéen ñoo xam ne vierge ngeen xamu leen góor mais bu ngeen di flirter ak jigéen da ngeen di tooy ba foog ne da ngeen saw yéen ñooñu nag yéenay jeeg ji nga xam ne paa yi dañuy dagg ay billet d'avion di leen seeti dama leen di xamal dara yéen jigéen ñi mu neex leen mu naqari leen jigéen ñëpp a yem du dëgg yemu leen de xam ngeen mun leen cee xam dara ay maire xoolal maire yu tojotoyo ñooy ñoo naan jigéen ñëpp benn leen yéen a mën a fen kàddu googu ku ma ko diggati jow dinaa woo procureur jigéen ñi fu ñu nekkee benn munuñoo nekk benn pour la soo ma ne lëf la ma ne la amul benn problème waaye jigéen ñëpp a yem benn leen kàddu gi moom bu ma ko déggee procureur Ibrahima Ndoye mi nga xam ne tekkiwul dara amul benn njëriñ laay indi mu régler situation bu bugguma dégg kàddu boobu c'est pas vrai duñu benn yéen a ngi tàngal suma yaram te loolu amul jigéen ñi benn leen loolu wax la jigéen ñi benn leen yéen a mën a fen bugguma xaabaa bal waaye duñ benn ci gàttal duma attardé wu sa ci loolu mais dama bëgg ngeen xam ne képp ku fi toog naan jigéen ñi benn leen Cheikh Ahmed Cissé mu ne da ngay fen du dëgg loolu mooy wax ji gën a gàtt duma ci nekk sa di xaabaabal da ngay fen point hey xel rek leen kon ma continuer ci li ma doon wax man suma xel bii rek la wut nekk nii moddu nettali bi moo activé te bëgguma nettali parce que yéen amu leen yar dama leen naan benn sëriñ ngeen ne ma yeewa léegi nag yooyu yëpp pour ma bañ yabaate waxuma damay continuer ci li ma doon wax yéen ñi mel noonu yéenay jigéen ñi nga xam ne bu jigéen ñëpp toogoon yéenay seen buur lëf ñetti bànneex rek la am mu xat mu tàng mu tooy amut leneen liy traumatiser góor ci lëf mooy yow boroom lëf li kañ nga koy servir noo koy serviree ban hygiène la lëf li am lii mooy traumatiser góor yenn saa yi ngeen gis góor topp ci jigéen joo xam ne xamuloo lu mu ko toppee bu ko defee yéen ngeen toog naan man ki ma jëndee boo ko xoolee affaire bi du ci kanam gu weng nekkut foofu yéen tam gën leen foofu affaire bi sax du ci mën lal bi affaire bi naturellement neex la bu yàlla di def ci biir bajo jàmbur nga xam ne sa kooy bi bu duggee ba suy génn dootoo am jàmm ñett la nga nopp nit ba amoo ci moom sago waxuma loolu mbëggeel yi fi dof la man taluma mbëggeel wa imma borom bajo bi mën a kat mën a traumatiser góor ba doon sa seytaane waxuma loolu mais dama ne dafa am bajo yu saf naturellement dañoo saf dafa am même bu borom mënut dara xamut dara setut même gémmiñ gi xesaw di nga muñ xetaayu gémmiñ gi pour neexaayu bajo bi dafa am de kon bu kenn waxate jigéen ñi benn leen duñ benn léegi su fekkee ne sa copparet bi dafa xar ci digg bi tas bii dem gauche bii dem droite loolu ñett moo koy waral boroom koy bu gudd bu rëy bu lay laal te du la yërëm
dafay yàq taatu jigéen loolu baaxul même bu dee sa jëkkër wax ko mu lay def ndànk te bu mu dugal koy bi yëpp bajo bu yàqoo defar ko dafa yàgg de dafa jafe de di nga mën a defaraat bajo bi nag mais dafay métti wa imma ngeen nekk lesbienne gis nga ñaari coppareetu tegante ngeen koy rigijante dafay tas seen coppareet tasaare ko te coppareet bu tasee rek bànneex sori na beneen bi mooy yow ngay baaraamu sa bopp di fooye sa taati rek wallaay fowum taat boo ko mënta ñàkk def kook nit dara gënta metti jigéen bu topp lëfam di ko fooye ba mu yàqu non seulement da ngay complexe sumeeku taati neen ci kanami góor parce que sa coppareet bi rafetul mais soo nekkee góor day mel ni amul njëriñ ci yow léegi nag yéen ñi nga xam ne seen coppareet dafa tas mel nii am na ci boo xam ne du li ma wax yépp yàlla ci boppam moo bind seen coppareet bi dijj rëy ba nga xam ne day lalu bu tëddee mel ni dafa def gauche droite déedéet coppareet bi moo rëy rek loolu naturel la boobu amul benn problème mais li ma wax mooy mu xar ci digg bi demee gauche demee droite ba ca kaw loolu baaxul nit nag bu amee benn doom mu jur doom naturellement waxuma mu am césarienne mu jur doom naturellement coppareet bi day xar mais xar boobu xar naturel la ute nag xar boo fowee coppareet bi boobu amul problème bajob jeeg dëgg dafa war a dem gauche droite ba pare rond ca kaw benn lu xaw a dëng nii boobooy bajo jeeg bi baax boobu amul problème mais dama wax ma ne coppareet bi ci boppam am na lu xonq lu nekk foofu lu mel ni lu dijj loolu bu xaree ci digg bi demee gauche droite looloo baaxul dama bañ ngeen déglu ma sëgg xool gis mu dem droite ngeen ne yàqu naa yàquwoo dafa am nu muy demee gauche ak droite tax mu yàqu xam ngeen li may wax yéen ñi ko yor waaw bi gën a bon nag mooy amagoo jëkkër nekkagoo jeeg sa coppareet ba dem gauche dem droite bu baaxul ba pare ñaw coppareet nag moo gën a bon am na ci yéen ñoo xam ne seen coppareet dafay dajjeeku ba tas ngeen dem ñaw ko képp ko ñaari yoon foog ne day xat non bajo du demee noonu maa bañ duma ko laal du noonu bajo du demee noonu yow képp taxul mu képp di mu ngi mel ni gémmiñ léegi su ma keppoon fii du te gémmiñ gi dama koy gën a déranger muy xot rek mais gémmiñ rek pour ma lekk damay am problème pour ma wax du set bu leen di képp bajo yi bàyyi leen ko doodu rek na leen wax solution mais képp gi gis nga bu xaree nii nga tëj ko képp ko xam nga man problème ngay am sensation koy góor dootoo ko am ci àddina ndax fañ war a laal nga képp bu leen tëj am na ci yéen da ngeen di muus su ngeen wëree ba wadd Moodu Njaay jamb Ibuloo jamb Sita jamb Cheikh Ahmed jamb ñëpp jamb nga demaat si gynéco mu keppal la ñaar nga foog ne pax bi rek nga tuutil pour koy buy dugg yaa góor jigéen yam amu leen mbégte bàyyil coppareet bi noonu ndax nga mën a yëg bàyyi leen loolu léegi nag bu loolu amee am na solution bi mooy lan toogal 1 an déglu leen bu baax 12 months 12 mois minimum yoo xam ne foo mballuwoo laalante woo
gis nga kuy laalante lu bari saa yoo laalantewu rek sa bànneexu laalante dafay yokk seetlu leen ko bu ngeen gëjee mballu su ngeen mballoo dafay neex mais boo mballoo tey mballu suba sa mballu suba bi day métti da nga fay yàgg da ngay kërëng-kërëng pour war a daanu da ngay mballu ba découragé xaaraat pour mu ñëwaat yéen ñi seen coppareti tas processus bi ngeen war a jaar pour keppaat seen copparet laa leen di wax minimum lu mu tuuti 1er janvier ba 31 décembre doo mballu doo fo doo dugal baaraam doo raay doo kepp doo kattante mais soo bëggee copparet bi baax nag jaar yoon dëgg delluwaat normal juróomi at ngay toog doo kattante juróomi ati yàlla 5 ans 5 years doo fo doo mballu baaraam du dugg koy du dugg loolooy defar bajo lii rek amul leneen xoola kii torox ba dee naan ma yàlla tere xam nga kii buggut a baax minimum 1 an 1 year baax na 1 an doo raay ween doo fo doo def dara loolu dafay delloo siwaat sensation bi copparet daan am xoola kii naan man làmmeñ nag bu ko dara laal ci gàttal mën ngeen a fen torop ki moom ma ne baaraam ma koy mu ne ma làmmeñ nag léegi bu ci dara dem xam nga wax ji leer na léegi téere bi jàng neen ko leer na bu ci dara dem dara bum ci dem nag amatu leen lay bu ci dara dem leer na fukki weer ak ñaar 12 mois ngeen bàyyi loolu may wax ak yéen gis nga fukki at ak ñaar yi ngay muñ fukki weer ak ñaar ay waay fukki at ak ñaar man tam ñoomte bi fu ma ko mën a jëlee xam naa ne bu ma leen digaloon 12 ans tey ngeen di ut beneen sëriñ ta ba ma non 12 mois 12 months just a year doo def dara gis nga lii boo ko defee yow suma jigéen déglu ma fii boo defee lii sa yëg-yëg bi nga daan am ci copparet dina ñëw waaye boo ko defut mënoo ci dara da ngay gën a yàqu rek te di nga dem ba benn moment pour nga daanu mooy gën a jafe te da ngay dem ba dootoo neex góor xanaa xamu leen ne dara daaxul koy du dugg copparet tiim ko nii ngay yëg bànneexul lëf li ci biir di yëg copparet bi nu muy tegoo ci kaw koy bi loolu mën na rey góor moo tax yéen boroom copparetu dijj yi yéen ñi nga xam ne seen copparet dafa dijje te tasul góor gu leen ñam du leen bàyyi parce que day mel ni ñaari bajo lay katt ci benn yoon yéen ñooñu sax duñ leen di sodomi katt rek dafay doy parce que dijjaayi copparet bi laal bu muy laal koy bi oh. waaw Gambia nee nanu yow Nigeria nee nanu yow waa London nee nanu yow Merina nee nanu yow Ndakaaru nee nanu yow Ghana nee nanu yow waaw dang ci toog Cheikh Ahmed Cissé dang ci toog sëñ bi dang ci toog Sengaari dang ci toog seetluwu leen loolu ci seen bopp yéen ñi nga xam ne ni leen yàlla binde ngeen mel ko ni leen yàlla binde ngeen mel ko mooy seeni coppare dafa dijj seetlu leen ne ku leen ñam du leen bàyyi yéen góor ñi nag yéen a ngi toog fii man sequma ak yéen dara li may wax jigéen ñi ngeen di ko déglu sa neexuma mais dama bëgg ngeen xam gis nga seen koy yi seen cuuc yi mel ni bu Cheikh Ahmed Cissé bi gàtt tuuti ndaw ba kenn mënu koo gis dem leen ngeen guddali ko réyali ko te dëgëral ko lu leer laa leen doo ñàkk ngeen jom torop bari ngeen wax gaaw ngeen a daanu nooy la ngeen jug leen ci seen koy balaa moo tardé jug leen ci seen koy balaa moo tardé indil naa leen nag solution indil naa leen solution
solution bi mooy lan àndalaa buri doy waar soq ak régo wooteel numéro yi nga jënd mu jeex yéen jigéen ñi 10 décembre laa leen jox rendez-vous ci luy tooyal bajo ci luy tax góor du amati ci yow sago ci lu lay booleeg sa jigéen sa góor yéen man maay seen papa su ngeen déggee ne dama leen takkal yaay laaj leen ma ko ci njëkk ak teraanga ma leeralal leen ko man dawuma coow ba pare bu ngeen demee ba di ma jiñ takki suuf jiñ leen ma keneen ku dul Aji Maas groupe nen na tudd groupe topp ka arrêté leen kat seen papa ndoxut ci loolu bu leen def loolu nag yéen tamit nag ngeen ne ci dëkk bi di ko dëbb ba mokk man ma nekk Amérique ñu nekk benn ngeen may jiiñ Aji Maas ne dama ko takkoon takki suuf yéen yenn information yi sax bu ngeen ko amee nekk nandite nee naa leen kuñ ma musa jiiñ taati tàpp rek du man te ku taatam tàppul du def sursi kuñ ma mësa jiiñ ci àddina rek bu taati tàppee rek waatal ci yàlla ne du Cheikh Ahmed Cissé musuma cee am mbaraan musuma cee am gel ba ciy takk jabar léegi nag may leen ma kaasuma bopp lu nit musta dégg ma wax ko mu leer ndax man dawuma coow juróom benn takki suuf laa musa am ci àddina benn bi Amérique la benn bi Maroc la benn bi Égypte la yeneen 4 yi ci des Sénégal la ñaar ñi ñu ngi ci série yi kenn ki kenn xamu ko keneen ki du sëtam maanaam sëtu waliyu yàlla bu mag la ñii ñooy suma takk suuf man ragaluma loolu man bu ngeen ma laajee rek damay dem gratuitement mais Aji Maas mu ngeen ma jiiñ moom da ngeen nelaw tey Aji Maas juróomi yoon laa ko mus a gis ci àddina 7 Africa 7 TV mooy télé Maimouna Ndour bi muy benn yoon ñu bokk plateau mooy waxtaan bi ma doon wax naan bi waa ji doon wax naan yonentu mu ne ku ñuluk sa jëkkër yàq sa doom ma ne ko yëfi ñàkk fayda yonentu waxut ko Aji Maas a ngi toog ñaari Sénégal 7 la mooy seen programme toppkaa yooyu yeneen ñaari moom ak yaayi juma caam ci série bi ñoo ñëw suma kër ak beneen góor ñoom ñett ñu lekk yàpp ma may leen xaalis ñu dem du suma xarit du suma waxtaan ndoor ba ñuy ngoro bay nobante ba ñuy takkante bàyyi leen Aji Maas ci jàmmam ma wax la ma waxoon dama ne man su ma demee bay nekk ak jigéen daf ma koy jaral te su ma tip da ngay réew da ngay jonge da ngay am forme da ngay am toq caga ami taat soo ko amul man Cheikh Ahmed Cissé waxuma da nga ñaaw de nobuma la nekkuma ak yow kon yéen waa toppkaa da ngeen juum ci man ba pare bu ngeen di kaa ci man de leen ko seetaat di ko segg ndax ku ragaluta kaa ci boppam te ëpp leen audience ndax yéen da ngeen di bind ko nëbbatu ay fake profil gënam man dama naan raaj ji toog wax ay bal man duma caga waaye may bàyyi caga yi kon génnaat leen ci information boobu ba mu set wicc te lépp lu leen réerati yéen bind leen rek man fu dee laa am information bind leen rek ne Cheikh Ahmed nangam leen bëgg a xam dinaa ko wax gratuitement nga xam ne information juste vrai te du doon ay fen sinon da ngeen di ñàkk crédibilité te man bu ma jugee seen kaw seen crédibilité day jeex ndax dama leen xam admin yi su may doom leen xamante neen maanaam duma caga mais man maay bàyyu caga yi maay sëriñu caga yi te ancien géjangeer la donc bu leen ma fenal nag yéen tamit bii moom amul problème damay bàyyi mu jàll meruma ci awma ci problème kaf naa ci ree jeex na mais bu ngeen may duulalati respecté leen suma intelligence ak intelligence su nit ñi ngeen duul ma duul bu raisonnable fi ngeen ko bindee même pas 2 minutes laa ko jotee te maa ngi yor seeni PV ba leen ma ci jàmm man day diggi yoon la day ci diggi yoon da nga koy jéggi bum la tax man maay dayu diggi yoon kon bu leen nangu ma takk leen
mais diggante papa ak doom la nag seen yoon nekku ci maag topp kaa c'est une longue histoire ñoom ne ne tuuti yàlla na seen jàmm yàgg. dang ci toon di fayu bilay dang ci toon di fayu fatin bi dang ci toon waaw dang ci toon borom doy waa dang ci toon borom asalaay dang ci toon waaw kon leer na yéen waa topp kaa ok suma modératrice yi modérateur yi am na numéro bu jàll téléphone bi dafa ma sori tey xaccal leen ma numéro bi ba mu ñëw ngeen bloqué ni borom mité ko mu génn ku fi dugal numéro lu dul suma commercial ak ku mën a doon bloqué leen ko xacc leen ko ba mu ñëw ba léegi gisaguma ngeen bloqué ko de très bien bloqué ngeen ko ku fi dugal numéro rek na génn ngeen bëggee numéro bu ngeen jël ngeen dem wane ko seen paas pas fii fi benn numéro jàll ay saaga ak xaste moom baal leen ma bu leen naxaree mën ngeen a mité mais bu leen bloqué man moom bëgg naa mais numéro ku ko fi joxe bloqué leen ko mu génn live bi te man mënuma débloqué maa ngi leen gis fan yi ngeen jël vidéo Rox di partager dafa ñuul dafa ñaaw di partager dama leen bëgg a jàngatal vidéo boobu ci minute yu gàtt rek bi ci njëkk bu nit ku ñuul demee bay xas nit ci ñuul problème am na ñun ñu ñuul mu dem ba ñuul doon gàcce ci ñun ba ñu mën a xas nit ci da nga ñuul problème am na su boobaa problème bi du Rox yow mi mën a tiim sa moroomu doomu aadama jigéen ni yow walla góor nga ne ko da nga ñuul sa ñuulaay nga ñaaw nga ñuul bu leen fàtte ne Paris Saint-Germain daf doon play ak benn équipe bu turc arbitre quatrième bi daf na nit ku ñuul kële dem ba yuuxu loolu ñu aj match bi amut Besiktas la woon ak Paris fii ci Amérique ak Europe munoo xool nit na ko les noirs négro doo ko def racisme la léegi nag loolu bu demee ba ñun ñu ñuul ñi ñu mën a xasante ci ñuul su boobaa problème bi du Rox ba léegi atteindre guñ ko ñun ñoo am problème mental moo ñu dugal ci chirurgie moo ñu dugal ci xeesal pour weex ndax xeesal du dara lu mooy li ma yàlla bindee ma ñuul ni rafetut xees moo rafet nga dem xeesal lu rekkee xeesal amul leneen ndax ni tubaab defaree xeesal la amoon capacité ak capabilité defar ñuulal mais ci moom ñuul rafetut buggut ko buggut a ñuul mais yow mu ñuul yaa bëgg a xees faiblesse la muy benn ñaareel ba xaste dëgg bu ngeen ko bëggee def faaw ngeen jàngi am xam-xam munoo xas nit ci ni ko yàlla bindee loolu munul nekk nga fekk Cheikh Ahmed toog nga ne ko sa bopp bu rëy bi xasoo ma kon bind ni doomi aadama loo ci xool xasee ko rek yàlla nga xas ndax moom moo bind nit ba pare mu ne fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiina maa ngi ndokkale suma bopp ci mbindeef mi ma bind yow nag bu sa xel ñaawee sa bët ñaaw ba nga gis lu ñaaw ci nit loolu sa affaire la ba tey atteindre goo nit ki de xaste da nga koy mën da ngay jàng mën communication mën a xas nit mais boo réyee làmmeñ am ay vie ak life bi rëy nga ne da ngay xas nit yaa ngi tooñaale yàlla te yëguloo ko beneen bi lan moo doon objectifu vidéo bi objectif bi mooy benn société bu bëgg a def publicité ci réseaux sociaux yi moo jël Rox pour mu defal ko publicité lii nag yéen laay jàngal communication xam ngeen ne fan yi yëpp maa ngi topp bu ma kenn faral maa ngi wër ku ma laayfal mais kenn laayfalut ma man suñ ma laayfalut damay feebar parce que négativité amul ci internet négativité
amul ci internet bu dee xam nga internet yow mi nekk ci internet nag mën neen la laal lu la tuuse mu naxari la mu laal sa psychologie mais ci internet négativité amu ci situation moo ci am te situation bu nekk yow mi moom internet bi yaa cee jëlee lu positif man lii laa jàng ci tubaab yi moo tax wër naa ñu 72 heures ma ba tey aw ma ko cokkaasee naa boor bu ne kenn faalewu ma sénégalais nag moo nekk ci internet te mënul internet léeg-léeg nag ma gis nit ñu tuuse ko ñu laal ko ba yow mi koy seetaan da nga koy yërëm xam ne kii jekku neen ko mais moom du ko nangu ni muy gën a justifier mu ngi gën a dëggal ne jekku neen ko psychologiquement mentalam moo foorul Sénégal bari neen vie bari neen abonné mais nekk ci TikTok am mental bu foor boo mën a dundee ci TikTok bariwul ma ne bloqué leen ma kii naan en PV bloqué leen ko bloqué leen ko bloqué mu génn ci live bi bu mu ñëwati tey nga gis ne publicité biñ ko fay mu dem def ko mais publicité boo koy def luy gën a mën a attirer nit ñi rek ngay def léegi publicité bi rok su ñuul ci société bu faible rok su ñaaw ci société bu faible mooy dox mu doon nitu intérêt signé contrat am jël publicité bi dem ba Tunis ñu fayal ko hôtel jox ko billet fay ko xaalis daggut taatam xottiwut taatam dem ñibbiwaat noos ak ay doomam léegi ñun nag lan leen mën lan la ñuy def mooy wax rek taf xool leen ko dafa ñaaw dafa ñuul et après léegi dafa ñaaw dafa ñuul na ñaaw na léegi jeex na léegi négativité boobu noonu nag ñu préparer vidéo bi mooy waral communication bi jàll ku ne yëg na publicité bi moo tax ma ne internet amul négativité danga may xool noo kii dafa vulgaire dafa réew wax jooju ngay wax mooy yëkkati suma compte ba 3900 personnes a ngi fi 4000 personnes a ngi fi te da ngeen di gën a bëri mënu leen ci dara wax ji ngeen di wax ak commentaire beeg saaga yi mooy tax algoro bi puus ko sa xarit keneen puus ko keneen ngeen ñëw jàkkaarloog man mu neex leen ngeen seetaan mu naqari leen ngeen seetaan su may fan su ma man leen bëgg moom bu ma taalee ñëw mais yéen ñi nga xam ne bëggu leen ma man algoro bi moo leen puus ne maa ngi live li ko waral mooy sa xarita fi nekk di dugg internet amul négativité lépp positif la am na ci yéen ñu fi nekk abonné wu leen ci man su ma mbir neexu leen mais yéen a ngi toog te da ngeen di xulli may wax du ngeen mën a génn loolu algoro la dafa am nu internet di demee Roxo nag communication bi mu communiqué ci Glam Travel moo waral tey man mii lekkuma ñamuma mosuma maa ngi naan Glam Travel yéen a ngi déglu Glam Travel à cause de vidéo Rox bi lii mooy communication moo tax ma bëgg ngeen doon ay nitu intérêt xam li ngeen bëgg àdduna amul benn solo dañuy dund dañuy dee mais jamono bi ngay dund defal yëfi koy dund situation bu nekk amal loo ci am tey Glam Travel benn Rox la am na beneen influenceur Cheikh Ahmed Cissé toog ci di wax te kenn fayu ko mu am presque lu ëpp 3000 personnes di déglu muy wax ci Glam Travel kon képp koo xam ne yaa ngi doon moqué Rox am nga ci droit waxuma amoo ci droit de waxuma ñaawul de waxuma moddewul de déedéet dama ne moom mooy gagnant bi lii laa wax bu leen neexee mu mel ni cottu ndeyu géej gi moom kanamam la yéen la rek amul problème mais gagné na xaalis gagné na visibilité ca lañ ko doon publicité dem na këram ak njabootam toog ñun moom ñu ngi wax rek ak commentaire fu ñu romb nga ñaaw amoo beauté man nga nangam lii rek leen ci am léegi nag ñun ñoo moom suñu téléphone jënd suñu connexion partager live fu publicité te suñ gat newu ci moom mu am ci xaalis Glam Travel am ci tur ñun amuñ ci dara kon gis ngeen maanaam xam-xam rek moo jëfe internet li nit ki di jël foog ne mu ngi lay xas boo ko interpréter rek nga gis ne moom dafa wayadi moo tax man lu ma amul intérêt munoo fexe ba ma wax ci day xew ba wàcc duma ci wax
léeg-léeg gars yi tëgg làmb yu rëy duñ la fay dara nga taal sa live di wax ci làmb ji boo ci gañewut abonné gañewoo ci sa page am trafic yaa ngi perte bu la ko dara jaral kon félicitation Rox mais félicitation aussi sa noon yi nga xam ne ñu ngi partagé te di la moqué di ko dugal ci yeneen page ñu ngi yokk publicité nii rekk la man bañ ma contacté dama leen ne kooku waa ji ñëwaat na mooy xaaka bi su fekk mu ngi ñëw rek da leen ko bloqué mu ngi noonu bloqué leen ma ko waa ji biñ ma contacté pour mbirum Rox dama leen ne contacté leen ko seen bopp da ngeen bëgg mu fay lu mu jaayatu du jar félicitation atteindre ngeen seen objectif ci benn boor ban boor mooy li ngeen koy wax di ko def dugg na ko metti na ko torop ci biir xolam ndax xale la jigéen la te mentalam foorul ci côté boobu maa ngi leen di féliciter bu baax di leen ndokkele ndaxte mënuma comprendre yow nga ne da ngay xeexal nit da ngay xeex justice tey harceler nit loolu moom mënuma ko comprendre li ma gëm ci xeexal nit mooy defal ko lu positif lu négatif nga bàyyi ko fenn mënta defar dëgg kon félicitation jërë ngeen jëf yéen ñëpp ma wax leen nag ñaari kàddu yoo xam ne vidéo bi dinaa ko aj te fexe leen ba bu ma leen eey ndaxte communication am na loo xam ne ci saa si boo ko waxee li muy yàq ëpp lu muy defar mais da ngay rënk fanaanal te daw bi dafa yàgg nag daw bi dafa yàgg ci kanam la Maam Njaay nu mu mel moo tey du soppi waxinam du soppi doxinam du soppi jikkoom ndax ñi ko bëgg neen ko te ñi ko bañ mëntat fexe ba ngeen bëgg ko xam ngeen lan ngeen bëgg mu mel ni leen neex pour ngeen ne noo rek la neen ko léegi noppi na maam du soppeeku de nii mu mel nii lay gën a mel waxam ju bari ji dafay gën a bari wax reewaangeem gi day gën a réew fuuy geeg bew gi leen métti ci moom dafay gën a fuuy dafay gën a bew du ko wàññi de sénégalais xamul masla maam day gën a réew maam day gën a wax a ko jikk wax a ko indi fii man Cheikh Ahmed bu ma Maam Njaay dégloo dina indi nit mu toog mu jël tànk mi teg ko ci kawam keneen di bës su dee man la déglu man laa wax de dama ko naan jëlal nit fay ko jël sa tànk yi teg ci kawam nit toog nga jël lekk teg ci boppam ñaari nit téye nga lekk man su ma dégloo sénégalais bis bu la saagaa na la lii moom a naqari ci yow rek dafay fen mbañeelam la layee loolu waaye ñi ko bëgg nga koy bëgg te dañ koy bëgg ba àdduna tukki gisuloo biñ jëlee yaayam ni yaay foree mu naqarlu ko di jooy nga dégg nit ñi tu vois tu calme doucement tey dangaa wax ndànk ñaw sa gata ngi bëgg a dagg da ñaf sénégalais bëggut loolu sénégalais bul yërëmtalu ci kanamam sénégalais bëggut loolu maam du noppi du simple du modeste dafay réew du ngeen ne dafa réew day gën a réew day gën a bew day gën a fuuy day gën a xamadi ndax yàllaa ko teral lii moom dama bëgg ngeen teel koo xam moom dama man Cheikh Ahmed bàyyi Maam Njaay maa leen di xamal ne Maam Njaay day gën a réew day gën a fuuy day gën a bew day gën a ñàkk xam boppam day gën a xamadi day gën a rëy làmmiñ lii moom bëgg naa mu leer moom dama bëgg dimbale leen ma rek mu leer ci seen bopp yi ngeen dégg ko bu baax bilaay yow mënuloo yow miy publicité fii naan PV defar WhatsApp bloqué naa la indil beneen su ma modérateur yi mënuñoo gis commentaire yu gaaw léegi nag bu loolu leeree ne maam day gën a réew day gën a fuuy day gën a bew day gën a ñàkk xam boppam xam nga leneen lu mu ciy tegam xam ngeen leneen lu ci maam di teg
mooy ne la muy jaay li gën a garaaw ci mbirum Maam Njaay da ngay gis ku koy saaga ba pare di jënd njaayam man gis naa kenn mu ne ma maam rek laa bañ ni ma ko jëppee ma ne ko yow saa boobu ngay sangoo de mu ne ma neexut ba neexut na moo gën a baax la jaay moo gën a yomb man loolu ma jaaxal moom maam lay saaga mu ne maam la bañ ba pare saaboom lay sangoo di diwoom mu ne ma la muy jaay dafa yomb te baax neexut ba neexut mais kuy jaay diw moo la mën waa léegi lii lan la ci nit mën maa ngi leen di waatal ci yàlla ne jëndkati xeesal yi contre maam yépp diwam la ñuy diwoo saabam la ñuy sangoo yéen a ñàkk jom waa léegi nit non man daal man Sénégalais jaaxal na ma yow léegi nit ki lay jox saabu ngay sangu di la jaay diw ngay diw di jaay sa ndey di jaay sa bàjjan ak sa ñëpp yow léegi kooku boo ko bañee foo jëm gis ngeen nag amul benn problème xàmmee naa leen seen teen yëpp maam Njaay ko defar ñun xamante ne ku sa yaram yàqu moo ko defar seen tànk yu salte yi moo ko setal yéen ñi ko contre lay wax man am na ci yéen ñoo xam ne yéen ñi contre maam ñetti couleur ngeen amoon seen loxo yi bokkut ak seen tànk yi seen ginnaaw gi fu ngeen si meeku ñu fase leen maam defar leen ba ngeen nekk nit ngeen toog di ko contre yéen a ñàkk jom seen taat yi dafa ñuuloon seen ginnaaw gi marron seen kanam gi weex seen tànk yi didi mën a xotti darab maam defar leen ba ngeen baax ngeen bëgg a ñëw di yàpp maam xàmmee naa leen de xam nga man naa nite laa man xam naa ne seen taat yi ñuul yi maama ko weexal loolu moom xam naa ko moom Mariama Seen yow duma la faale su ma yoon nekku ci yow man pour man ma faale la yàlla tere dama ne seen taat yu ñuul yi maam Njaaye ko weexal laa wax lii laa wax man ku defar say taat defar sa xottu defar sa rew waaye boo toogee ci internet bi ràcc munoo wax ne maama defar sumay taat nel maa ngi gërëm maam waaye bu leen ko saaga yéen ñiy saaga maam yépp laa wax nag yéen ñi koy saaga di ko xas di ko wax lu ñaaw seen taat yi dafa ñuuloon maama ko weexal lii laa wax man kay ci digg bi laa jaar man yéen ñépp nag ba pare beneen bi yéen su fekkee nit ñu baax ngeen da ngeen jub da ngeen bañ injustice lan moo ci seen gat yéen ci nit ku am xaalisam jënd jaayam jaay lu sa yoon doo ko bàyyi moom jaayut la jënduloo waxut ak yow tiktokam la toog yaa fa dem lu ci sa gat ci moom wax bi duma ko rafetal de duma ko neexal nekkuma fi seeka c'est-à-dire di discours ak dawloo yaram de non nii laa ko sentir a waxee yéen ñépp nag képp ko bañ maam laay wax góor jigéen ku ko bañ di ko kontu rek yaa moom wax ji ak koo mën a doon man yow laay waxal xam nga suma wax ji leer na yéen ñi ko bañ di ko kontur yéen laa ne bim ñàkkee mayu leen ko mu lekk bi muy liggéey joxu leen ko fond na ko commercial bi muy jënd jaayu leen bi muy wax waxut ak yéen lu seen gat ci moom maanaam seen naqar ci maam mooy mbégte moom ni ngeen gën a meree rek mu gën a baax te bu fekkee ne dëgg rek ngay xeex yow yaa ngi tooñ nit ki waaw man bëgguma ko néewal doole maam dafa réewu dafa bew dafa fuuy xamul boppam dafa bëri wax elle parle trop xanaa sa loolu lay waxe waxut ak yow gis ngeen àdduna bii dafa yomb nit ki bu la neexul bul abonné ci moom désabonnel man bët bu set ma wax leen nag koo xam ne neexuma la bul abonné ci man bul ma topp bul abonné ci suma page bul ma topp bloqué ma nga dem sa yoon neexlewu ma man duma sàkku tàppate leen ak partage leen suma gat nekku ci ndax am na koo xam ne maa tax mu téléchargé TikTok am na koo xam ne feeg maa ngi wax mu ngi toog di déglu même dafa gëmmentu kooku doy na ma
bugguma ko ma tappateel bugguma ko partager bugguma ko abonné bu ma la neexut bul abonné suma page point maa ko moom fii man maa ko moom li ma neex laa fi wax ni ma neexee laa koy waxee boo bëggee toogal boo bëggee jëndal ci biti ca xaj bu fi toog bul fi toog man duma asaanewu ci kenn duma ko def mais nag ki ma neex moom dama koy teg fii sang ba mu set ma diw ko ba mu baax ma solal ko yére bu baax tàcc ko naan ko yaa fi man maam moo ma neex man moom laa bëgg waaye nag duma xas kenn duma yàq jaayu kenn duma harcelé kenn ndax warut ma du suma cër su keneen di live seetaanuma abonné wu ma commentaire wu ma ci suma yoon nekku ci man dama demut man fu ñuy waxalee maam lu baax ma jënd suma gaynde may la jënd suma xaalis jox la moom laa bëgg ku bëgg keneen ku dul maam respectel naa la ki nga bëgg suma yoon nekku ci mais waye deeg mëtadi mu leer la ne papa moo toog di wax ci doomam nga ñëw naan mbës sël chocolat noir sël lu suma yoon man su dee chocolat noir sël lu suma yoon yéen a ngi xas ñi ànd ak maam ne apparenté jéeg leen mais yéen apparenté lan ngeen yéen apparenté lan ngeen yéen watkati cokkal jéeg ngeen su dee ñi bëgg maam apparenté leen ñi koy topp naan ko maam Njaay maam ñooñu apparenté leen d'accord amul problème apparenté maam yi manifesté leen ma xool leen ku ne na ma bindal fu mu nekk apparenté ni New York yi ana ngeen apparenté Dakar yi apparenté Gambie bindal leen ma seen bopp neel man apparenté Dakar la waaye léegi yéen ñi topp nit ñi naan ñu mbës sël chocolat noir sël yéen apparenté lan ngeen yéen dama leen di laaj yéen apparenté lan ngeen mën a nga ci yéen li ngeen di xasee ñi topp maam Ndiaye ne ay apparenté leen yéen tam yéen ak naan da ngeen di ñu naan apparenté maam Ndiaye mais ñun moom mbës rek la ñuy topp apparenté mbës leen mais yéen a gën a yées di maanaam apparenté maam Ndiaye ñoom fier neen yaa ngi gis apparenté Diamaguène apparenté Dakar apparenté Paris apparenté New York apparenté yaa ngi partout dans le monde léegi apparenté yooyu ñoom nangu ne na apparenté leen yéen ngi leen di xas ba pare yéen apparenté ngeen xam nga amul logique amul benn logique amu ci léegi nag man nekkatuma fi di supporter maam man guerre bu civilisé laay def romb naa rox su tey di live maam di jaay ay toni benn bu ne 10 000 mu jënd ci 20 boolewu ma ci wax ma ne ko ajaratu rox ñaata nga bëgg ma jënd mu ne ma patron nga jëndal 30 muy 300 000 ma ne ko may ma yónnee la wéef bi léegi ma jënd 30 pièces may ko team rox su rox su bëggee na sànni su bëggee na lakk lu ko neex na ci def bugguma xam kan la jox ak kum joxut ñun noonu la ñuy supporter maam noonu leen koy jàppale ñaanal ko ñaanlul ko génneel ko sarax waxal ko jënd njaayam ba pare na ko doxal te duñ saaga kenn nag duñ taf kenn duñ harcelé kenn ndax tooñ baaxul inna allaha la yahdi al qawma zalimina tooñ baaxul dew ma laay fi kenn di fa bind turi kenn aka tooñ nit buy jaay jëndloo bàyyil ko njaayam te dem sa yoon bu dee nit nga man dama am société di jaay xam lu ci business bu baax ak business bu yàqu duma yàq businessu kenn ci àddina duma dem fekk jigéen buy live man may ponkali góor war a janduma di ko déstabiliser duma ko def ëpp naa loolu li ma mën ci maam mooy waxal ko lu baax encourager ko psychologiquement téye suma kurus gii ñaanal ko yàlla génneel ko sarax muy jaay ma jand muy live ma tapote keroog dama dem war koo may gaynde mu bloqué cadeau yi mënta dem lii de laa mën ci moom point keneen ku dut maam nag loo jaay yàlla na ko yàlla jaral yoon woo jublu na fa yiwu yàlla jublu waaye man Cheikh Ahmed Cissé intéressé wuloo ma seetaanu ma la abonné wu ma la xasuma la tagguma la su ma yoon nekkul ci yow waa sëñ bi nag wax bi leer na di wax bi leer na ku dul maam seetaanu ma la abonné wu ma la xasuma la tagguma la li ngay jaay bugguma janduma
waaye yàlla na ko yàlla jaay te mu jar te mu barke nga muutloo ko ndax àdduna dafa yaatu ku nekk sa wërsëg waaye man daal bu ma xëyee manqué li neex maam li arrangé maam ak li maam bëgg di ko ci jàppale di ko ci soutenir ci lii rek laa ne duma harcelé kenn ndax internet bi mën nga fee gis nit muy ambiance di wax fekk mu ngi stress boo xamul nga harcelé ko mën naa dee wala àdduna sàppi ko duma ko def boroom xam-xam mënta dugg ci yenn yi duma def loolu yow tamit surtout jigéen ñi ci internet di kafakaree nii ñoo gën a stressé kaay leen ma stressé nga topp leen di diaboliser nit ba yow mu leer la ne ki ngay diaboliser dugg na ci xolam nekkatul ngeen di reetaan naan ñaw ñaf ne ndeyam normal xale yi den koo perturber mais après tu gagnes quoi après lan ngay gagner quoi jigéen buy jaay juddoo ci Pikine amul xaalis doon fanaan ci foo xam ne jagul mu nekk ci business bi ba yàlla teral ko muy jaay nga topp ko di perturber ba xam ne perturber na ngay jubiler le fait que perturber nga sa moromu jigéen le fait que perturber nga jigéen lan ngay gagner finalement lan ngay gagner moo tax yàlla nañu yàlla musal ci xol bu feebar maa gënoon a jekk toog fii jàpp mbës di ko bennal bennee mbës naan ko bés sàngam ba nga joteeg sàngam ba nangam xewe di ko jàppal étape par étape saf naa làmmeñ xam naa li may wax te mën naa ko te ragaluma coow mais su ma jàppee mbës di ko harceler te muy nit am doom bu yàggul fan laa jëm mérite jur bi sa wàccagut ma toog live di ko xas yàlla bu ma loolu dal yàlla bu ma yàlla nattoo loolu ci àddina duma ko def même jikkoom neexuma duma ko def même safuma duma ko def ndax jigéen dafa sacré gis nga nit su amee doom ba 40 jours sax l'islam wàccee na ko julli te yéen xam ngeen jur ngeen wala jàng ngeen dereti am doom balaa muy wàcc mën nga wax ndaw si lu ndaw yàq nga àddinaam yàlla tere ma bokk ci loolu surtout koo xam ne waxut la defu la joteewu leen dara ngir maam Njaay laa bëgg rek dem di ko attaqué du ma def loolu kon yéen ñi waxtaan wi indi woon ngeen dem pare neen li fi des nag mooy sëriñ bi mooy ñëw waxtaan ak taalibe yi dëgg la kay mu ne live bi da den ko restricté lu suma gat na ko TikTok dagg rek ma ubbiwaat beneen su ma nekku ci fu mu nekk nii wax ji jeex na li ci des mooy waxtaanee kattante lëf ak kooy loolu moo des bu musique bi wàccee loolu laay waxtaan ngeen wàññi seen écouteurs yi ndax xale yi